sant suñu borom bu baax di nuyuwaat kilifa yi fi daje yépp jëkke ko ci imam Bass mi représenté imam ratib bu Yoff imam Mohamed Ndoye di nuyu bu baax ndey ji réew Maguette Samb ñu koy nuyu bu baax ak président mag Yoff docteur Pape Thiaw ak jaraaf Mamadou Meng maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara di nuyu aussi partenaires yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ku ci mel ni monsieur Keita bu Ulbasen ak Badiane bu IBP mooy International Budget Partnership donc di kuréel bu am solo buy liggéey ak état du Sénégal ak réew yu bari ci Afrique de l'Ouest ak Afrique sax de manière générale. Je pense am na sommet bu ñu dem buy wax ci wàllu yorin bu sell ak bu jub ak bu ànd ak les fan yi ci Espagne bu ñu fa daje ñu mu nekk fa nag am fa taxawaay bu am solo bu ngeen xam li ñu leen indil ak fi ñu jëm ak ñoom. Ulbasen yi di kuréel bu am solo ci wàllu suxali gox-goxaan yi mais li ci ëpp solo ci ñoom Ulbasen li ñuy liggéey ginnaaw cartographie bi ñu fas yéene def mais dafa jublu ci fexe lu ci mel ni wàllu assainissement maanaam comme gox yi nga xamante ne lu ci mel ni xur wi lu ci mel ni Tongo bëgg nañ ci liggéey ak ñoom liggéey bu sore donc tàmbali nañu te ñu ngi am yaakaar incha allahu rabbi fexe wéeru néew ni ñu amee bunt ak ñoom ak IBP ñu amaat bunt boo xam ne dinañu mën a jàppale ci wàllu assainissement fan yi gis ngeen nataal bi ñu defoon vidéo bi di expliquer effectivement tolof-tolof yi ñu nekk ba alhamdulilah am neen ci bunt boo xam ne tey suba ñu ngi ci waxtaan ak monsieur le maire ànd ko ak état du Sénégal pour ut ay financement alternatif suba dinañu dalal ci kàttanu borom bi ñaar fukki fan ak benn ci weer bi ci ñetti waxtu une délégation bu ville de Barcelone boo xam ne war nañu ñëw saytu li nga xam ne mooy ndox mi tuuru ci tefes bi ndax amoon nañ ci ay pexe yu ñu tàmbali woon ak mairie Dakar ba tey demoon nañu def visite IFAN donc loolu yëpp nag boo ko dajalee mooy wane ne maire yi amul lépp mënul saafara lépp mais ñu mel ni IBP ak Ulbasen dañuy gunge maire yi pour ñu mën a yokk seen kattan ak seen jëf ci askan bi donc ñu ngi leen di ameel cant ak gërëm bu baax ci partenariat bi nga xam ne yéenam ko sax njëkk a bëgg waa Ulbasen topp ngeen ci di insister pour mu mën a nekk une réalité bi IBP ñëwee vraiment muy ay jeunes sénégalais yoo xam ne ñu ngi def liggéey bu mucc ay ci wàllu finance publique maanaam koomu dëkk yi ak koomu gox-goxaan yi ni ñu koy yoree nu ñu koy sakkanale nu ñu koy naatalee je pense loolu ci lañ ci waxtaan. si ngeen di liggéey daje nañu ci benn séminaire Saly ak monsieur Niambalen ñu discuter ba ma leen di wax jéego yi ñu def ci recette moo tax tey ma ne agent recette yi nañu ñëw toog parce que liggéey bi ñuy def nii day am jeexital ci recette yi ñu ngi daan versé suma jumul 2 millions ak téeméeri junni par weer nii boo ko saytoo ñu ci 20 millions par weer donc loolu moo ñu may tey wax dëgg yàlla ñu mënal suñu bopp lu bari ndax di nga toll dégg ñu ne ah mais di sàngam kat toll nañu nangami weer fayuñu salaire nañu li ñu dimbali mooy bi ñu gisee mbir mi nu muy demee dañu yaatal suñu assiette fiscale je pense que la waxtaan bi jugee woon ba ngeen ne pare ngeen sax pour gunge ñu unité économique yi ñu mën leen a saytu surtout li nga xam ne mooy compteur ndox yi ak courant yi tey Senelec li ñu amee toll na ci juróom-benn téeméeri million boo xam ne amuñu benn nattukaay pour wane ne effectivement lii la ñu amee mais dañ ko jël par la moyenne triennale ne at bu jot li la ñu tàmm di jox boo ko xaymawee li ñu ameel mat na juróom-benn téeméeri million pas màgget nga loolu kuñ ko jël ci sa alal rek da nga koy yëg donc ñoom dinañu xamal ñaata compteur fi ne ndax Senelec mosu ko bëgg wax dinañu xamal ñaata compteur yu bëri ndox moo fi am dinañu xamal ñaata unité économique moo fi am loolu daf ñuy permettre ñu comparer ko ak suñu base de travail xam ne bu ñu doon am ñaar fukki millions par weer war nañ mën a dem léegi ba fanweer ba ñeent fukk par weer te loolu ñoom def nañ ko ci ay gox mu am ci jeexital xam naa nit ñi dinañ ne maire moom recette yeeg intéressé mais mooy li ci ëpp solo parce que ku amul recette doo fay salaire doo defaraat école doo jox étudiants yi subvention doo jox association de famille subvention donc pour man mooy pàcc bi ma gën a intéressé bu ñu paree nag dugg ci cartographie foncière xam lan moo fi am ci suuf lan la commune bi mën a moom lan la population bi moom ak yeneen yoo xam ne ñoom di leen ciy yegg dama koy bàyyi ak ñoom di nag sant bu baax deuxième adjoint maire bi nga xam ne wax dëgg yàlla bu ñu tardé sax mu ñu juddu ci liggéey bi ak madame le maire bi yor wàllu commerce bi artisanat ak maire bi yor jeunesse bi madame Meng ak chef de projet madame Dia Adjamati bi nga xam ne mu ngi ci planification bi depuis loolu mooy liggéey ak ñoom pour taaral bés bi ba noppi bés bu liggéey bi yembee nag da koy jël jébbal ko service technique yi
lu ci mel ni bureau étude et contrôle géomaticien yi nekk fa ak service recette bi nga xam ne mooy tax mairie bi papa bu ñu demee tour maam Ndiaye mën fa taxawee seen liggéey la donc vraiment loolu moo doon solo daje bi di dalal ñëpp nag di amal cant ñëpp ci taxawaay bi club environnement ñu ngi fi am na ay jeunes informaticiens yu fi nekk bëri na daal ay compétences yu fi nekk yoo xam ne jàpp nañu ne bu ñu créer une cellule forte autour du projet monsieur Badiane ndam di ngeen ko am fii ci Yoff incha allah di tàllal loxo nag kenn du la jox benn sax nga ne joxal ma fukk mais loolu leen gis lu jariñ askanu Yoff rek lu jariñ ndawi Yoff lu jariñ étudiants yi Yoff bu étudiants yi sax mën nañ ñëw def stage si yéen ubbil nañ leen yéen ak waa Bassin di ngeen jàpp ci vraiment ndawi Yoff gën a yokk seen xam-xam ci wàllu décentralisation ak finance publique en tout cas loolu moo doon kàddu bi. mais damay jéem a tënk rek si ñetti points yi nga xamante ni mooy campagne Know Your City bi cadre général bi ak objectif yi bu ñu ci jógee aussi tamit ñu dem si orientation sur les grandes étapes de la campagne ak rôle yi nga xamante ni acteurs locaux yi war nañ ko jouer mais aussi bu ñu ci jógee ñu jeexale si présentation programme d'activité terrain bi nga xamante ni bu soobee yàlla bu ñu jógee fii bëgg nañ ko teg donc campagne Know Your City comme ni ñu ko waxee mooy xam sa gox et dañu jàpp ni nit bu feebaree nga koy jox ay comprimé tànk fekk bopp bay metti su boobaa dina yéex a wér donc li ko waral mooy ay constat yu ñu def surtout au niveau des collectivités territoriales parce que néew na nga dem ci benn commune nga demander fa ay données walla soit benn service boo xamante ni dafay bokk ci li ñuy woowee la cartographie ak données ñu génneel la ko walla ñu génneel la ay données ñu toogee ñu réfléchir ñu ni kat jar na ñuy accompagner collectivité yooyu noonu ci wàllum cartographie mais ci wàllum dem outil ay données nan lañ leen di accompagner mooy dañuy def partenariat ak ñoom signer ay convention et buñ ko signer ñu ñëw jéem a mettre en place lu ñuy woowee bureau municipal d'urbanisme suñu waxee bureau municipal d'urbanisme nag cartographie beeg collecte de données beeg yeneen ak yeneen yooyu yëpp mu ngi ci biir yàlla defee ñu signé ko ak ay communes yu bari ñu commencé di dérouler la campagne Know Your City parce que li tax campagne Know Your City bi mooy danoo toll jamono joo xamante ni souvent sax dañ koy wax nit ñi dund ay problème seeni problème dafa war a fës autorités yi jot si mais aussi mën ci bàyyi xel bu ñuy tëgg seeni politique campagne Know Your City boobu noonu ñeenti pàcc la bi ci jiitu mooy survol aérien par drone ñun dañu yor ay drone yoo xamante ni dafay survoler le périmètre communal bu ko survoler ñu am lu ñuy woowee une imagerie récente boo xamante ni 2025 ci mois bii la nekk loolu lim ñu mën a permettre bëri na parce que ak imagerie boobu noonu dañuy génn lépp lu nekk occupation du sol bu ñu waxee ne occupation du sol mooy ni ñu dëkkee ci suuf si muy yoon yi muy kër yi muy infrastructure yi muy ba digitaliser lépp nga xamante ni mu ngi nekk ci sol loolu buñ ci jógee ñu defar ay cartes thématiques donc yooyu yëpp résultat yooyu yëpp ñu ngi koy jëlee ci survol aérien par drone bi ñu jógee ci loolu ñu dem ci ñaareelu pàcc bi moom mooy ñu génne limitu quartier yi amaana mën na fi bañ a am
mais comme ni ñu ko constaté si communes yu bëree bëri yi nga xamante ni dem nañ fa souvent problème mu limite dafay poser sur la table des fois nga gis ay délégués yu réclamer une partie lii sama quartier la bokk ñeneen di réclamer ba booy dem di uti këyit sax muy certificat de domicile dafay poser problème des fois sax mën nga dëkk ci benn délégué jéggi ko di dem ci beneen. Délimitation boobu nag li muy permettre mooy ñu am ay limites yoo xamante ni ay limites définitives la limites yoo xamante ni ñun bu ñu ñëwee ba jël ko ba pare dañuy toog ak délégué yépp ak le maire ñu wan leen ni ñu nii lañ ñu wane limites yi ñu exposé ko bu ko defee ku ci nekk fekkee limites yi dafa am ay problème am ñu dugalante ñoom ñu trouver ay solution seen biir pour que ñu mën a am ay limites définitives en parallèle ci délimitation quartier bi dañuy ñetteelu pàcc bi moom mooy ay focus group yooyu nag dañ koy woowee ni diagnostic la bu ñuy def ci biir quartier bu nekk dinañ fa dem ci délégué de quartier bi toog ak moom ñu woo notable lu quartier bi mais aussi jeunes yi jigéen ñi couche bu nekk dina am ñu leen représenter loolu dafay concerner quartier bi ñu waxtaane jafe-jafe quartier yi lan moo fa am lan moo fa manqué mais par rapport ak li fa manqué lan ngeen bëgg pour tey bu solution ñëwoon ñu mu mën a réglé wu ci biir réglé wu boobu noonu dañ leen di laajaale lan mooy priorité yi si par rapport ak jafe-jafe yi ngeen am mun na nekk assainissement mun na nekk santé mun na nekk voirie ainsi de suite su ko defee loolu buñ ci jógee quartier bu nekk dina xam ay jafe-jafeem mais aussi dina xam ñaata nit ñoo fay yeewoo nit ña fay yeewoo ñaata nit ñoom ñoo ci am waay laago fan lañ dëkkee mais aussi état bâti bi da ci am solo dinañ xam état bâti bi fi nekk mais aussi dinañu permettre maire aussi permettre délégué yi ñu xam ñoom seeni quartier ñaata ñoo fa dëkk ñoo xamante ni ci dëkk bi lañu juddoo fi lan màggee ñaata locataire moom moo fa nekk ainsi de suite données yi ñu ciy génne bëri na bu ñu jógee ci boobu li mottali données yooyu nag moom mooy ay enquête yu ñuy woowee enquête concession cela veut dire dañuy dugg ci kër gu nekk dinañ fa dugg buñ fa duggee ñu dérouler benn questionnaire boo xamante ni loolu dafay concerner kër googu noonu parce que sànq bi ma waxoon quartier bi la mais données quartier bi rek boo ko amee du doy il faut que nga mottali ko ak données yi ngay jëlee ci kër yi données yooyu nag boo ko amee suñu paree ñu tëgg benn document de diagnostic boo xamante ni jafe-jafe yi am ci commune bi am ci quartier yi ak am ci mbedd yi lépp ñu tënk ko jébbal ko maire loolu nag li muy jariñ mooy tey maire ak son bureau municipal bu ñu waree tëgg politique yi dinañ mën a sukkandiku ci jafe-jafe yi nga xamante ni population bi moom la ñuy dund ñoom ñu wax ko ñu génne ko ñu jébbal ko donc dina mën a am la bonne information et loolu à chaque fois que buñ koy def dañoo am benn approche boo xamante ni moom la ñuy wéyale approche boobu noonu mooy ñun buñ ñëwee ci commune malgré que ni am nan ñuy woowee ay relais ci fédération bi ay enquêteurs mais dañuy préférer utiliser ñi ñuy woowee doomu dëkk bi ñoom la ñuy jël ñu former leen ci outils yi nga xamante ni dañ koy utiliser pour que ñoom ñu mën a dugg ci dëkk bi def enquête yooyu noonu non seulement li muy jariñ
mooy xam na ni seen commune lañ koy defal parce que ce sera une contribution citoyenne mais aussi li muy jariñ mooy ñoom ñu am occasion wu découvrir outils yooyu noonu ñu mën leen a outiller pour que ëllëg aussi buñ gisaatee yeneen i xeetu enquête yu mel nii ñu mën ci postuler ak yeneen ak yeneen ak yeneen loolooy approche bi nga xamante ni dañ koy def moom la ñuy teg pour la campagne Know Your City loolu lépp nag suñ ko defee ba pare comme ni ma ko waxoon sànq ñu jébbal lépp maire mais buñ ko koy jébbal duñ ko ko jébbal rek ci benn rapport boo xamante ni dafay nekk ci kayit damay revenir ak ci fi ma njëkke woon mooy données yi nga xamante ni c'est rare na nga dugg ci commune nga fekk ko fa te loolu noonu muy focus yi ak enquêtes yi dañ ciy am données yu bari sànq maire bi muy wax xëy na loolu bokk na ci li gën a am solo pour communes yi mën a wéyal seen liggéey yi ñu leen sas moom mooy ay ressources financières et ci biir enquête yooyu noonu dinañu permettre ñu xam ñaata nit ñoo fi yeewoo ñaata nit ñoom ñoo fi nekk en location ñaata magasin ñoo fi nekk ñaata boutique ñoo fi nekk mais aussi li ci gën a am solo te maire waxoon ko sànq mooy compteur yi dinañu permettre ñu xam compteur muy courant muy ndox bu dee courant ban xeetu compteur la Woyofal la wala compteur normal la yooyu yëpp enquête yi dinañu permettre ñu génne ko léegi nag bu nu paree ci loolu dañuy former quelques agents yoo xamante ni ci mairie bi lan nekk parce que dem collecter ay données baax na lool produire rapport aussi baax na lool mais données yooyu aussi tamit ki nga ko defal il faut que nga jébbal ko ni ko données yi mu ngi nii mais doo yem rek ci jébbal boobu da nga koy accompagner soo ko accompagner nga formel ko ay nit parce que en cartographie dañ naan une cartographie n'est jamais exhaustive du mës a jeex tant que doomu aadama mu ngi dund moom am na yu bees yuy amaat ci kaw suuf données yooyu donc dafay soxla ñu koy rafraîchir donc formation boobu loolu lay jariñ ñu mën a rafraîchir données yooyu mais aussi mairie bi bu demee ba soxlawaat yeneen i carte thématique ñooñu ñu former ñoom tamit ñu mën ko produire donc loolu moom mooy jeexal campagne Know Your City boobu noonu donc bi koy gën a tëj sax mooy c'est une restitution boo xamante ni il faut que ñu dellu siwaat ni leen kat données yii lañ jëlee si yéen mu ngi nii ñu exposé ko ñëpp gis bu amee dara lu ñuy changé wala dara loo xamante ni dañ koy rectifier ñu mën ko rectifier parce que à chaque fois dañuy faral fu nu mënti dem aussi tamit ñëw waxtaan ak population yi jëlee fa information bu ñu demee ba traité information bi dañuy dellu siwaat ci population bi leen li ngeen ñu jox comme information mu ngi nii est-ce que baax na est-ce que noonu la léegi bu ñu jógee ci loolu noonu muy orientation sur les grandes étapes yi donc monsieur le maire comme ni ñu koy faral di defee à chaque fois que bu ñu waree dem ci benn étape surtout bi jiitu muy la cartographie mais aussi muy les focus group ak délimitation yi donc dinañ woote waat daje fii nii mais daje boobu dafay concerner uniquement délégué yi pour wax leen délimitation bi nan lay demee focus group yi nan lay demee mais aussi dinañu permettre ñu élaborer programme d'activité boobu noonu bu ko defee délégué bu fiy jógee rek dina xam ni tel jour dinañ ñëw quartier et liggéey bii lan fay def pour que moom tamit mu mën a jàllale information yi pour population bi aussi tamit mën a ubbeeku si bu nu gisee enquêteurs yi ñëw pour ut si information donc bu ñu jógee si information boobu noonu ak délégué yi dañuy enchaîner bu ñu paree focus yi rek dañuy enchaîner ak enquête yi enquête yi tamit bu ñu koy def dañuy def programme d'activité bi woo délégué yi wax leen ni tel jour dinañ ñëw sa quartier jour bii la ñuy commencer jour bii la ñuy pare
bu ñu jógee ci loolu ba jeexal enquête yi ñun nag dañuy dellu bu ñu delloo ñu xool données yi nga xamante ni collecté nañ ko pour mën a yeggali liggéey bi donc pour vous dire que prochaine étape yi loolu la donc presque mooy programme d'activité terrain bi donc loolu mooy programme d'activité terrain bi et bëgg nañ ko def bu soobee yàlla ñu ngi ci mois de fin octobre bëgguñu génn bu soobee yàlla mois de novembre ñu wéyal ko def liggéey bi nu mu gën a gaawee pour que au plus tard fin d'année bi ñu am ay résultats mën ko produire mën aussi tamit ñëw jébbal ko à mairie bi donc di leen gërëm. Et la formation des agents. Oui, effectivement après nag c'est ñu programmer la formation des agents mooy li ma doon wax sànq donc bu ñu paree ci loolu lépp nag étape bi ci mujj mooy former une équipe boo xamante ni dina mën a réfléchir données yooyu mais aussi dina mën a dem collecter seeni propres données parce que lu ëpp ci li ñuy gis mooy surtout ñiy def cartographie ak genre yooyu dañuy dem ci ay plateforme di télécharger ay données di traiter di defar ay cartes et yaakaar naa ni li ëpp solo mooy nga xam données yooyu noonu nan lañ koy créer mais aussi boo ko créer ba pare nan nga koy mën a rendre des données exploitables mais aussi mën ko utiliser loolu moom moo ci ëpp solo. Donc en résumé dama balayer un peu la présentation campagne Know Your City ak orientation sur les grandes étapes bi ak activité terrain bi donc loolu la woon xëy na ci biir waxtaan bi bu ñu amee ay questions réponses dinañ gën a xuus ci biir gën a éclaircir di leen jaajëfal jërë ngeen jëf. man nag administré naa ci gox bi ndax maa ngi dëkk ci Pénc mi bay kon foog naa ni ci mairie Yoff laa bokk sama waa bureau dañ may doon ne ma planification wu Yoff dañ ci sawar kon xëy na peut-être loolu bokk na ci li guidé liggéey bi waaye li ko gën a guidé bokk na ci cawartewu kilifa gi nga xamante ni moom monsieur le maire moom moo jiite mairie bi wax dëgg fa neex yàlla daje nañ effectivement ci ndaje yu bari yu ne te ñu ngi suivre liggéey ci boor bu bari boo xam ni ñun ay nit ñi ci liggéey bi ñu def intéressé na mu jëm ci wàllu koom maanaam le budget ñu gis ay aspects yoo xam ne daf ñu intéressé mooy transparence mooy leeral waaye itam participation mooy boole nit ñi ngay administrer ci defin bi loolu bokk na ci li ñu gën a attiré ci gestion naam nag lu lépp la ñuy dajal dana am loo xam ne du mate waaye gëm naa ni ñu muy continuer di ko def bu ci àndee population bu Yoff bi yëpp xëy na suñu borom dina ko dimbali ba li mu am bébé mu liggéey ko ba dem xëy na kenn mën a ñëw yeggale liggéey loolu lañ koy ñaanal. ni ko waxee nag ci bébétu kàddoom waaw ñun kuréel lañu boo xam ni mën nañu boole ci li ñuy woowee organisation de développement mooy sax organisation xëy na internationale de développement boo xam ni booy wax ONG nag leen ci boole. fi nga xamante ni nag suñu liggéey fa la orienté mooy càmbar gafaga bu nguur gi ak bu collectivité territoriale yi mooy ci kaw ak ci gox goxaan yi ci loolu nag 97 ba tey sant yàlla am nañ ci expertise bu rëy boo xam ni ci àdduna bi loolu nangul nañ ko mooy maanaam nguur yi dañuy soxla ku leen di analyser xalaatal leen seen dëkk yi fii ak ñaar fukki at fii ak juróom fukki at lan la war a nuroo ci koom nga woo ñu di ñëw jàppale la ci defal la étude bi daan la koy jëmbal waaye itam ci sa biir mise en œuvre politique publique mooy maanaam ngay doxal ay secteurs yu mel ni santé yu mel ni éducation yu mel ni infrastructure routière da ngay soxla ku la xoolal impact bi mu mën a am ak jeexital bu baax bi mu mën a am ci askan bi dañuy def itam yenn xeetu saytu yooyu fi may wax ak yéen nii état du Sénégal assemblée nationale ñu ngi liggéey ci nan lañu mën a gën a tàggatee suñu député yi ñuy représenté foofu ci pencum ndaw réew mi ñu gën a mën a maîtriser li nga xamante ni moom la ñuy wooye document budgétaire xam ngeen ne at bu jot lépp li nguuru Sénégal di soxla pour mën koo doxal ci assemblée nationale ba lay jaar ba lañ koy voté waaye dañuy bëgg député bi balaa muy voté mu xam la muy voté lan la surtout li nga xamante ni koom la jëm ci askan bi
ñu ci liggéey tamit ci yeneen ministères sectoriels yi muy finance muy éducation muy santé muy hydraulique et assainissement waaye boo ñëwee nag ci gox goxaan yi suñu point d'entrée dafa nekk collectivité territoriale te foofu dama fay taxaw tuuti ndax boo yor développement da ngay dem à la base maanaam ñi tax ñu fal suñu maire yi c'est parce que état la bokkul ne day fépp Sénégal c'est un état décentralisé loolu tax moom ay maire yi am ay élus ñu jàpp nag ni boo bëggee liggéey ak ñoom au niveau local faaw nga ñëw aussi li ngay liggéey au niveau national ci ministère yeeg institution yi Cour des comptes Assemblée nationale nga xool collectivité yi yan jafe-jafe lañ ci am ci wàllu mobilisation de ressources comme ni ko waxee mooy maanaam fiscalité bi waaye xaalis bi bu ñëwee ba nga mobiliser ko ba pare fan nga koy dugal ci gox goxaan loolu bokk na ci suñu liggéey nga xam ne collectivité yu bari région yi nag bari nañ pour ko citer waaye région boo ci def am na collectivité bu ci bari yoo xam ne ñun IDP capacité dañ leen ba tey lépp lu jëm ci wàllu xaalis bi dañ koy déggee dañ koy planifier dañ koy dépenser ak nan nga cay rendre compte loolu suñu borom dimbali leen ci ba Sénégal moom ak Afrique sax sowu jant mën naa ne collectivité yi ci liggéey bari Yoff nag spécifiquement naam fi laa dëkk waaye Urbasen mi nga xamante ni mooy suñu bras technique dañu ànd ak moom juróomi at ci ginnaaw saytu ko gëstu ko gis ni ñun li ñuy liggéey pour former ci collectivité territoriale yi ñu mën a am koom ñoom dégg dañu complété ndax ñoom ñooy génne données yi nga xamante ni ci quartier yi xam nañ ñaata poste de santé fa am xam nañ ñaata boutique fa am xam nañ ñaata way daa boo nekk ci kër yi xam nañ ñaata terrain de football ñoo fa am xam nañ ñu ne mais lii dañu ànd ak ñoom ñun bu ñuy def analyse budgétaire ñun di def analyse spatiale mooy maanaam saytu dëkk bi nan la demee bu ñu ko defee ba pare ñun ñu mën a ñëw jox ak données yooyu liggéey yëpp collectivité territoriale yi ngir mu mën a jur plus de revenu ndax nag bu ñu naxante collectivité yi defal seen gox goxaan yëpp mooy collectivité yi nga xamante ni am nañ capacité de mobilisation financière Sénégal nag dafa toll ndax acte 3 de la décentralisation li ko taxoon a jóg mooy def ba suñu gox goxaan yi ñu mënal seen bopp amal seen bopp seen développement di gérer seen bopp ba état am ci dugal ci du doon lu bari waaye fi mu ne nii fi ñu wax ngeen am na commune yu ko mën waaye am na commune yoo xamante ni dajale ko ñu jàpp nag ni commune bii di commune Yoff effectivement c'est une commune stratégique de par sa position géographique de par sa culture de par son histoire li Yoff di représenté ci biir Dakar waaye de plus en plus bu ngeen koy xool Yoff aujourd'hui est une vitrine commerciale li wër yee gox-goxaat bi de plus en plus des investisseurs sur l'aspect commercial bi ñëw di fi implanter ay unités commerciales day baax collectivité bi toog am saytu xool Yoffu démb Yoffu tey ak Yoffu ëllëg nan laa mën a amee ay documents de planification yi mooy permettre ba mën a xam mes poches ak mes niches fiscales parce que comme ni ko waxee information bi am ko baax na information bi après doo koy transformer en politique publique boo xam ne da nga mobiliser da nga mën a yóbbu ci askan bi ñoom nag ñu xarañ ci loolu parce que c'est une ONG de pratique bi mooy maanaam lépp loo soxla xam ci sa dëkkuwaay nam demee ñoom dañuy lancer ay drone sur des méthodes de cartographie cartographier la des thématiques spécifiques loo soxla ci santé bu cartographier la ko loo soxla ci commerce bu cartographier la ko loo soxla ci inondation assainissement bu cartographier la ko ay la yooyu bu liggéey bi toppee da ngay am ay carte thématique Ismaïla bi xëy na peut-être moo ci gën a xarañ waaye li may wax ni xam nga bu baax te carte thématique yooyu noonu ñoom ñi nga xam ne ay élus di jël décision bu ñu amee carte yooyu noonu ak information yooyu daf leen mën a permettre loxo dafay bari ñoom nag ñu def ko ci commune yu bari fii ci Sénégal ba sax ci Afrique soo-jant ndax dem nañ Burkina Faso gis liggéey boobu ci ñoom dem nañ Guinée Bissau gis liggéey boobu ci ñoom lii may wax ak yéen ñu ngi tàmbali ñoom liggéey boobu fële ca Benin te it dañuy accompagner ay gox goxaan yu bari yoo xamante ni ay jigéen ak ay ndaw la ñoo nekk ci dëkk yooyu noonu pour mën a am plus d'information IBP nag day sawar loolu ànd ceeg ñoom ngir mën a jàppale collectivité territoriale yi pour que données yooyu mën a nekk kon tey monsieur le maire ndaje bi ñun dañ ci kontaan loolu di joxaat garantie bi incha allah rabi danañ accompagner processus bi. incha allah maanaam danañ def tout ba collecte de données boobu doon lu yem ba yem waaye bu noppee itam information yooyu noonu da ngeen ko war a jëfandikoo ak plaidoyer da ngeen ci soxla aussi parce que dina am information yoo xam ne état central lay intéressé coopération décentralisée dana am lu mu intéressé waaye compétence transférée aussi dafa am leen loo xamante ni moom nga moom am loo xamante ni état moom
travaux kon information yooyu tamit day baax yenn yi ñu transmettre ko état pour moom itamit mu mën cee doxal ay bëgg-bëgg may wax rek li fi may jeexalee mooy processus la boo xamante ni nag dafay laaj collaboration maanaam service yi technique yi bu ñu ñëwee daal di rencontré nag ñu ci bari ci acteurs communautaires yi wax nañ ko léegi délégué de quartier yi chef coutumier et religieux yi association de jeunes yi association de femmes yi et cetera dafay am entité yu bëri yoo xamante ni collecte de données bi dana leen intéressé ñu ñaan rek bu ñu yegsee ci phase boobu pour que population bi itam mën a ànd ak waa mairie ak personnel bi pour mën a joxe aussi information yi nga xam ne moo ñu mën a permettre ñu mën a liggéey aussi ñuy santaat bu baax di gërëm ñëpp ci biir bi salaamaaleykum. degré bi nga xam ne moo la ci gën a intéressé benn bi mooy ñun depuis 3 ans ñu ngi jéem a seet di collecter les informations bëgg ko am ci SDE bëgg ko ci am ci Senelec pour xam le nombre de compteurs parce que xam nañ ne compteur bu nekk facture boo fay 2,5% dañ ko war a delloo mairie bi mais 2,5% boobu man bi may fàttaliku magistère bi ñu commencé ba léegi benn yoon la ñu fay mairie ci lañ koy jox aux environs de 200 et quelques millions yi ci des dañuy ñëw di laaj ba tey ñaari at yële presque amel nañu mairie bu fekkee ne compteurs yi évolué wul kër yi évolué wul presque 500 millions te ñëpp xam nañ ne commune u Yoff li fi nekk ci tabax ci sanc yu bees ak yooyu war nañu dépasser presque 300 millions at bu nekk te lan moo ñu koy wan ñun dem nañu Senelec dem nañ service juridique fu nekk dugg nañ fa mais nanguwuñu wax ñaata compteur la commune Yoff am waaw foo dem ñu ne la demal fii SD ci boppam je crois que benn yoon sous le contrôle de donc monsieur Kara la ñu jot xawma 18 millions te dañ nañu rek à compte la dem nañu seen direct dem nañu même seen fii ci Yoff waa ji ne suba ba la ñëw ñu jox leen ko ñu ñëw ñu ne dem leen seeti directeur commercial bi ñu dem ñu ñuy dawloo ba léegi mënuñu xam nombre de compteurs yi nga xam ne moom lañ fa installé pour ñu mën a xam mairie bi ñaata la ci am donc tey jii bu ñu amee ñoo xam ne dañ ñëw ne dañuy jàppale te jàppale bi mooy dinañu dem ba saytu xool kër gu nekk ñaata compteur moo fa nekk commune bi quartier bu nekk dañu xam ñaata compteur moo fa nekk kooku ñun bu ñu ko amee bu ñu ko tegee ci table bi amatuñu fu ñuy jaar dinañ mën récupérer au moins xaalis boobu rien que ça déjà dañ leen di remercier ñu ngi leen di remercier vraiment di leen féliciter ci lii xëy na yéex na ñëw mais mieux vaut tard que jamais beneen bi pour xëy na woyofal bi ngay wax woyofal xam li ma ci xam lu tuuti mooy Senelec day wax ne 150 watts yu jëkk yi yooyu duñ ci def TVA 18% te 150 yooyu dinañ la ci may parce que dañu ne ñi néew doole ñooñu nit ki bu defee premier boo dugalee première carte 5000 francs boo xoolee ay 45 kilowatts ngay am boo dugalaatee ba 150 yi mat watt léegi da ngay jàll ba 250 par grille la ñuy def defuñu quelque chose de proportionnel bu linéaire péréquation la ñuy def mooy ki am ak ki nga xam ne dafa ñàkk loxoom feesul ci poosam kooku la ñuy wàññi ne kooku xëy na benn lampe la am ñaar mais boo soree nag dañ naan ah kii kat am na xaalis donc war na fayal kële waaw loolu mooy indi waaw mu ngi loolu mooy indi taxe yi waaw beneen bi aussi mooy Senelec ñoom booy xool 80% 30% la Senelec am ci li nga xam ne mooy ay centralu boppam 70 yëpp daf koy loué boo demee ginnaaw ci teeru bi am na ay bateau yi kat moo ko moom c'est des turcs yi presque Senelec dañ leen fay 2 milliards presque weer bu nekk centrale à gaz bi nga xam ne bu tuuti loon Diamniadio la nekkoon moom la ñu defoon ay kii mu ñëw
ci Cap des Biches beneen bi aussi mooy centrale bi nekk Bargny centrale à charbon la ñoom dañuy jaay Senelec donc Senelec moomu ko mënu ko maîtriser centrale bi nga si éolienne booy dem booru Taïba kooku tamit dañuy jaay Senelec centrale solaire yi aussi dañuy jaay Senelec donc Senelec 30% la am ci li nga xam ne mooy kii bii ñëw moom da koy dugal ci réseau am pour jaay ko nit ñi loolu nag lenn rek moo ñu ci mën dimbali mooy gaz bi ñu am ñu ngi ko wax torche ci diggante Mauritanie ak Sénégal gaz boobu bu ñu ko liquéfié nga xam ne dañuy changer turbine yi nga xam ne pétrole kii lay demee fii lourd wala kii ñu def ko pour que léegi prix yomb mais kooku il faut des années encore ci gàttal bëgguma sori mais loolu moo tax Senelec dinañu wax nit ñi duñ leen wax dëgg il faut que nag ñu leen di xamal ne tant que ñun amul suñu autonomie duñu dem boo gisee dañ naan def dañ naan pétrole bi sur le plan mondial yokku na Senelec soit gouvernement mooy subventionné mooy jël xaalis teg pour que du feeñ ci nit ñi bu fekkee ne aussi pétrole bi dafa wàcc bénéfice boobu ñu ne ah nañ ko denc pour ëllëg bu yokkoo ñu mën a téyewaat prix yi loolu mooy indi jafe-jafe boobu ñuy am ngeen baal ma asalaamaaleykum. waaw. Cap des Biches waaw. waaw. ñu ngi jóge woon ci suñu xaritu Enda Ecopop bi du sax question c'est une suggestion parce que wax na dëgg bu fekkoon lii def nañ ko en amont de l'élaboration du PDC dafa doon gën a enrichir le PDC mu doon njëriñ pour commune bi mais comme PDC aussi c'est un plan nekkul un plan bu nga xam ne kenn du ko laalaat parce que mën ngeen ko réviser bu ngeen amee xëy na des données nouvelles mën ngeen ko réviser defaraat seen plan lu mën a nekk la. Par rapport à la deuxième intervention donc merci du conseil mais pour rassurer ñëpp nous serons très andragogues parce que xam nga booy dugg si ci béréb te dëkkoo ca béréb bi am cosaan am nu muy doxale boo fay dugg da ngay teey moo tax Ismaïla a beaucoup insisté dans la présentation que ñun dañuy ñëw pour ànd ak waa Yoff ñu defar liggéey bi parce que tey xëy na boo demee ci benn kër ci Yoff maga fa dëkk xëy na am na noo fay duggee man xawma ko ndax dëkkuma fi mais boo àndeek ñu ko xam waaye yàlla mën na laa dimbali nga bañ a juum mais liggéey bi tamit Ismaïla lim ci def mooy la première activité non les délégués de quartier la koy bokkal parce que première activité du ak waa dëkk bi ak délégué de quartier yi la parce que ñu ci ëpp bokk ay mag lañu te xam nañu dëkk bi kon la première rencontre ñoom la koy defal bu jugee ci loolu quartier bu muy dugg non bala mu fay yëkkati bant ca délégué ba lay jaar délégué bi moo koy gunge parce que day bokk ca liggéeyu quartier am bu boobaa mu mën a won gone yi mën leen a tetti njuumte bañam parce que nag fii fi dëkkul ñëwoo fi it xam nga ne dëkku lébu la dëkkub cosaan la waaw boo fiy dugg da ngay teey man mii tey def naa ay liggéey mën nañ koo fi woon restructuration Wakaam mais bi ñu demee foofu dañu fa jànge lu bare bari en milieu lébu am nañu seeni doxalin foofu les aînés mag ñi dañu fa am solo lool moo tax looy def nga jiital leen ca luy am solo leen mais ça pour rassurer tout le monde mooy yoon wi nga xam ne fa dañuy jaar et di sàkku ci yéen aussi yéen ñi fi surtout président wu magi dëkk bi noo defee naa ne ku am solo lay doon ci liggéey bi nga xam ne moom lañu war a def waaw parce que am na lu ñuy bëgg a wax ak mag ñi xëy na jaar ko ci moom dana tax mu gën a yombal. Donc pour le troisième intervenant il a parlé du passé du Yoff, il a parlé de recherche documentaire parce que là aussi il faut qu'on précise une chose nous ne venons pas proposer
un document de planification ou quelque chose comme ça. Nous allons faire un diagnostic en un temps T. C'est-à-dire, nous, moment où nous faisons le diagnostic, et sur une période, nous allons produire des données, mais des données qui seront rendues à la commune avec une équipe formée, et on verra aussi avec le maire et avec IBP comment est-ce que du matériel sera mis en place pour que ces données continuent d'être rafraîchies. Parce que l'INIDEF, ce n'est pas seulement pour ce mandat du maire, dañu koy ñaanal mu am yeneen ak mandat bu boobaa ces données rafraîchies dafay continuer di ànd ak moom di màgg dëkk bi di màgg ñu continuer di ko utiliser ak xale yooyu nga xam ne ñoom ñu formé le maire ubbi un bureau qui va se charger maintenant de la collecte et de la gestion de ces bases de données là. Parce que tey boo bëggoon a dugg ci defar un document de planification pour Yoff xam naa ne man de en tant que consultant bu ñu ma doon jox un document de planification bu ñu defar pour Yoff waa danaa ci xaw a teey parce que dëkk bu yàgg la dëkk bu am histoire la xam naa ne temps ba ngay def ci fouiller le passé ak dajale la documentation rek temps la bu nga xam ne dana doon lu bari. Yoff gën a Dakar 150 ans Yoff yi moom ak yëpp. jàngati na. ma gën a Dakar 150. jàngati na danaa ko dolli ci li ma xamoon jàngati na voilà lii moo tax dem ci mag ñi dugg ci seen ron di laaj te am dégg-dégg am solo donc nous ne ferons pas un plan nous ferons un document de diagnostic qui permettra de continuer à gérer la commune de Yoff à travers des bases de données cartographiques, des données socio-économiques, etc. Parce que li ci gën a am solo mooy le bureau que le maire mettra en place donc au final avec Ismaïla et on formera des jeunes de la commune qui sauront mieux que nous continuer ce travail-là d'investigation et de gestion des bases de données. waaw góor gi nag moom xam naa li mu doon laaj waaw ku ma ëpp xam-xam ci wàllu boobu tontu na ko je pense que les réponses elles ont été satisfaisantes mais daal li ma bëgg mu rassurer ñëpp mooy ce n'est pas un travail que quelqu'un vient faire c'est un travail que quelqu'un vient faire avec vous parce que loolu liggéey bii tamit bu lii weesoo nag ba maire am ay données ñu xam li fi ne mooy mën a tax maire sumb leneen ne wàllu assainissement ñu mën a dellu si nga xam ne bu boobaa dafa am ci thématique bu ñuy liggéey lan nañ cay investir ak lan nañ cay def mbaa ci wàllu habitat ñu xam lañ cay def mbaa ci wàllu leneen ñu xam lañ cay def mais fi ñu toll nii dafa mel ne malade bi dañ koy diagnostiquer pour xam li mu feebar ci bopp bi la mbaa ci baaraam bi mbaa ci pooj bi waa nga xam exactement lan mooy li nga xam ne mooy metti bu boobaa ci ngay mën a xam lan nga mën a def et avec le maire de Yoff nous venons de signer une convention maanaam lii mooy ubbi bunt bi mooy dugg mais lan nañuy def exactement biir Yoff wax dëgg yàlla paaka kenn du ko jiitu ci mbaram xamaguma ko même le maire mi toog xamagu ñun lan nañuy def ak Yoff wax dëgg yàlla mënuma cee prononcé wu tant que defuñu liggéey bi pour xam exactement ci après le diagnostic le mal wala le problème à prendre en charge c'est exactement quoi est-ce que c'est des problèmes liés seulement au changement climatique est-ce que c'est des problèmes d'environnement est-ce que c'est des problèmes liés à l'habitat est-ce que c'est quelque chose de structurel est-ce que c'est conjoncturel est-ce que c'est des problèmes d'inondation qu'est-ce qu'il faut faire exactement sànq wax na ba tudd Philippe Maguilène Philippe Maguilène il a parlé de problème d'inondation yoonu ndox bi bu ñu bënnoon fi et cetera fan yi passé rek am na benn mairie boo xam ne moom bu taw bi daan ñëw non dañuy tëj mairie ba parce que kenn mënu fa dugg te loolu man wax dëgg yàlla dëkk naa boor yooyu depuis plus de 20 ans ba ma fay dëkk si fa laa fekk problème bi non ba ren problème ba ma nga fa woon bi ñu ñëwee waxtaan ci it dañ ne ko ñun dey mën nañoo jéem a def ay xalaat teg ay pexe li ñu defee ay xalaat teg ay pexe defe naa ne ñu dëkk foofu ñoom fàtte nañ luy ndox moomu ak inondation parce que nit ñu bari leen xawoon a jaaxal mais loolu yëpp nag dañuy jéem ak ànd tamit waa dëkk ba parce que maire wax na ko sànq noo ñi bari xam-xam ñi ngi toog fii xëy na ils n'ont pas encore l'opportunité pour mën a seen xam-xam boobu
ñu mettre ko à la disposition donc de la commune de Yoff et bu ñu ñëwee loolu dañ ciy jàpp pour ñu boole ñu ñëpp suñu doole suñu xalaat ak suñu xam-xam pour le faire. lu nga xam ne lu ñuy wuti ji la aussi bu maire jógee jaar nii ñun ñu jóg jaar nii ñu wuti ji ko pour loolu mën a am pour ñu def temps yi am na à Mbour par exemple un quartier Falox dañ ñu woowoon parce que ça fait plus de 10 ans à quartier bi wax dëgg yàlla ñun bi ñu fa demee ndekete pour naan rek ci biir dëkk yi mag yi ba léegi am nañu sonn bi ñu ko waxee dañoo jóg lali pexe wuti ay pexe on a posé 6 kilomètres de tuyauterie ñoo ngi waajee posé waat beneen 6 kilomètres muy 12 000 mètres de tuyauterie mais pour que nit ñëpp naan waaw xam nga loolu du lu jafe mais pour nga mën cee jóg fokk ñu xam problème bi lan la ba noppi nga ànd ak waa dëkk ba te waa dëkk bi wane ci volonté def ci sawarte yow nga ànd ceen ñoom ngeen wuti lal ay pexe pour problème booba jeex parce que doomu aadama yi li ci nekk mooy ala kulli yàlla problème moom du mës a jeex muy li may fekkee ak la ma dul fekkee waaw problème moom boo réglé rek am na beneen bu taxaw kon dañ ciy jéem bay ci suñu waar mais nag ma ciy jiital ànd ceeg waa dëkk bi et ñi may àndal ci waa dëkk bi le premier mooy le maire ndax nag moo fi suñu kilifa ñun ñëpp ànd ceeg moom ànd ak waa dëkk bi pour essayer de trouver les solutions les meilleures par rapport aux problèmes donc qui seront soulevés à travers le diagnostic. Mais pour le moment, le travail qu'on va faire restera purement et simplement un travail de diagnostic pour que ak le maire ñu xam exactement qu'est-ce qu'il faut faire ak moom yenn décision la ciy jël.